waaye nag mi ngi wax loo xam ne nag lu jar a wax la ndax yàlla nattoo na ay nit lu ñu miin dootuñ ko mën a bàyyi donte loolu lu jar a bala muy wax nag ci nuur ci bàkkaar nag ñàkk gu mu ñàkk solo nee na fa innahu yusawidul xalba nee na sax ci ay bàkkaar sax ci lu bon lu yàlla tere di ko def mel ni ku ko bëgg a def diine nee na day ñuulal ab xol da koy xumaagal da ngay dem ba da ngay dund ci ak lëndëm gu ne këris te doo ko yëg fa tajiduhu fi zulmatin wa qaswatin laa xuluusa fihi wala safwa jaamu yàlla dootu neex ci yow dootoo bari jàmm sab xol dootu neex dootoo bég te loolu lépp ñàkk tuub ak baril ay bàkkaar mën na koo jural nit kon li nga xam ne moom lañ déggun ci dénkaane bi leer na naññ ci kuy déglu sëriñ bi wax na lim nu bëggal wax na nu loola njariñ lu mu am ci nun wax na nu fan ko war a jaare wax na nu nam nuy yombe sóob na nu ci yoon wi nga xam ne moo nu yóbbu foofa li des lépp kon day mel ni bu ñu déggee ci lu jot a jàll ci ñun la dese li des kon daa mel ni ci ñun la dese daa di sóobu rek te farlu ma ngay wéy gannaaw bu mu nu tere loon nuur ci bàkkaar tax nee na bàkkaar day lëndëmal ab xol da koy ñuulal da koy tax a xumaag te ab xol bu xumaagee boroom duutu am leer duutu sawar ci jaamu yàlla lu bon rekk lay bëgg moo koy neex nee na maa ngi leen di digal ngeen fexe ba nërmeel ñeenti gàllankoor yi am na ay gàllankoor yoo xam ne boo tegee ci yoon wii muy yoonu xam-xam jëm ca dëkkub ragal yàlla Sëñ Tuubaa nee na am na ñeenti pakk yu ne ci yoon yoo xam ne war nga koo teel a xam pakk bu nekk nga xam fa mu toll ba boo ko jubee nga xam noo koy moytoo noo koy teggee wa amurukum bi daf'il awaa'iqil arbaa ñeenti gàllankoor yooyu ñeenti pakk yooyu nga xam ne mi ngi ci yoonu xam-xam wi jëm ci dëkkub ragal yàlla lu jar a xam la ba bàyyi ko xel ba bëggan ko mën a moytu ba ci njëkk mooy adduna awaluha addunya adduna moom nee na da ngay fexe ba dëddu ko da nga koy wan gannaaw da nga koy won ne ko safoo ma da nga ko koy won da nga ko koy wax mu dégg nga doxin wu tax mu gëm ne moom kat safu la boo ko dëddoo nag am na loo war a jublu la nga war a jublu nag mooy wujjëm muy àllaaxira mooy wujju adduna wujj la ko tudde nee na adduna ak àllaaxira ñaari wujj lañ woo ci gërëmloo merloo wa ca des adduna mii nag nga war a merloo ndax nga gërëmloo àllaaxira awaluha addunya wa dafuha bitajarrudi anha wa zuhdi fiha fa mathalu dunya wal axira ka mathali darratayni fa in ardayta ihdahuma asxatta al uxra mu ne ñoom ñaarit adduna ak alaxira muy ñaari kër yooyu nga xam ne da leen a nuróole ak ñaari wujju koo ci gërëmloo merloo ka ca des te faaw nga gërëmloo ci kenn merloo keneen nee na li gën ci yow nag mooy nga gërëmloo alaxira merloo adduna nee na ñoom ñaarit dañoo mel ni penku ak sow foo ci jublu woon nga gannaaw fa ca des wa innahuma kal mashriqi wal maghribi bi qadri ma tamilu ila ahadihima turidu an al axar mu tekke nag waxi yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi wax ju dana firndeel loolu mu waxoon ci adduna ak alaxira nekk gu ñu nekk ay wujj yonent bi nee na man ahabba dunyaahu adarra bi axiratihi wa man ahabba axiratahu adarra bi dunyaahu fa aathiru ma yabqa ala ma yafna sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yonent bi nee na ku bëgg ku jeng jëm ci adduna wan nga gannaaw àllaaxira merloo nga ko mu ne ñaari kër lañ yoo xam ne kër gi day jeex kër gu yàggadi la kër gu ñàkk solo la kër gu ñàkk mujj la kër gee nag du jeex
te boo fa xasee dem dootoo fa jóge kon nag ku nekk daal dinay xam fi nga xam ne da nga fiy jaar rekk jàll ak fa nga xam ne fa ngay sax fa ngay dëkk ba faawu faawu fee moo gën a mat a jàpp ci fii nga xam ne fooy jaar jàll la loolu waxe yonente bi la salawatullahi wasalaamu alayhi mu nekk ci biir dénkaane bi sëñ Tuubaa bindoon bàyyil ko fi njaboot gi bi muy dem ci tukkeem bu yàgg boobu muy dénkaane bu am solo loolu mooy gàllankoor bu njëkk bi nga xam ne nee na mi ngi ci yoonu ragal yàlla bi yëm ci dëkkub mi ngi ci yoonu xam-xam bi jëm ci dëkkub ragal yàlla gàllankoor ba ci njëkk nee na mooy àdduna fexeel ba teel koo wan gannaaw ñaareel bi mooy mbindeef yi maanaam sa moroomi nit yi maas gi maanaam maas gi wa thani min al awaiq al xalqu na ngeen wattandiku maanaam jaxasoo bu ëpp noonu lañ ko mën a waxe nit ñi moom ci nga bokk mënoo leen a daw ndax kenn nga ci ñoom waaye nag buy wattandiku mbindeef yi mooy day bañ nga def sa guddi yi ak sa bëccëg yi ci làng toog di waxtaan ak maas waxtaan grand place àndandoo ku jóg nga jóg ku jógul nga jóg ku woote nga dem loolu lay bañ ndax day bañ nga sànq sa waxtu moo tax ñaareelu gàllankoor bi boo seetee ñi nga xam ne boo seetee rek ci nit ñi nga xam ne bëgg nañ xew wuñ dégg dem ca dañuy dem ba dootuñu yendu seen kër dañuy dem ba seenu njaboot dootuñu leen xam bis bu set boo demee ñu ne moom daa dem barab sàngam daa dem ngénte daa dem céet daa dem sarax daa dem fu ne lay dem fuñ ko woo mu dem fuñ ko wóowul mu dem fu mu war a dem dana dem fu mu wërët def dana dem kooku day sànq waxtoom am na nag ñoo xam ne loolu la leen yàlla nattu bëgguñu ñu nettali leen dara lu ñu dégg rek daal di sol seen bu jóg loolu nag sikk la loolu sikk la nit ñi doo leen daw waaye da ngay fexe ba am foo yem ak ñoom wàññi sab jaxasoo ndax nga xam ne sa waxtu yu moomoo ko daa am lu la ci war lépp boo ko jaxasoo lépp boo ko làngee kon sa dund da nga koy sànq loolu moo tax ñaareelu gàllankoor yi nekk ci yoonu xam-xam bi jëm ci dëkkub ragal yàlla mu def ko muy jaxasoo bu ëpp mu ne fa yaa qawmi ba tey ci jaxasoo bi la fa yaa qawmi alzimu buyutakum wa amsiku alsinatakum wa xudu ma taarifuuna wa da'u ma tunkiruun in aradtum najata yawma la yanfau maalun wala banuun loolu di lu am solo wax na ko ba tàyyi ci ay dénkaaneem jàppalu yàgg naa jàppalu Sëriñ Tuubaa yàgg naa jàppalu aw làmmiñ yàgg naa dénk nit ki mu doylu ci wërsëgu àdduna yàgg naa dénk nit ki mu téye léppam ci lu yoonam nekkul mu ne yéen sama nit da ngeen taqoo ak seeni néeg ak seeni kër te ngeen jàpp seen làmmiñ ngeen jàpp seen làmmiñ te li leen leer te amal leen njariñ ngeen ne ca te xam fu ngeen cay yem li leen leerut wala amalu leen njariñ ngeen teel caa génn faxasu ca ba set ca wicc loolu mooy li lay amal njariñ nga bañ a xaar ku la ca woo te boo ca demee nga xam fa nga cay yem waaye la dul amal njariñ ku la ca woo bu ko wuy ji loolu mooy Pastef mu tudd beneen sëriñ boo xam ne seeni jamono sorone lool waaye mu jël ay waxam dëgërale ko waxam yii muy sant nit ñi ñu jàpp seen tànk muy waxi Sufyaan as-Sawri nitu yàlla ku amu tur di ab sufiyanke bu bari ngëneel mu ne Sufyaan as-Sawri daana wax ne jamono jii di jamonoy noppi la te nee naa Sëñ Tuubaa mi doon wax lii mi ñuy jàng ab dénkaanem 1927 la fi jóge te moom ak Sufyaan as-Sawri mi nekk li waxam jamonoon tuwuñ soree nañu lool kon nit yàlla yi ñoo bokk loolu liñ ci dégg muy nit yàlla yi ñoo bokk ay message ñoo bokk lu nuy santaane ñoo bokk lu nuy wax jàpp sa njaambur ci lu sa yoon nekkut jaamu yàlla li tax ñu bind la doylu ci wërsëg bi nga xam ne du doy mukk da nga koy doyloo rek waaye wërsëg du doy loolu ñoom ñëpp ñoo maasa di ko santaane nee na Sufyaan as-Sawri jàmbaar ja daana wax ne jamono ji jamonoy noppi la jamonoy tëju la jamonoy doyloo ci lu tuuti lu la yàlla jox la ba kera ngay faatu loola ki Sëñ Tuubaa net li waxam ku yàgg la exactement jàpp ma yan at la
la doon dund loolu baaxoon na ci waaye mook sëñ Tuubaa fekkantewuñ jamono yu yàgg-yàgg la te terewut ñu bokk lu ñuy digle ci maanaam ci wax jooji ba tey pour wax la ne la loolu nit yàlla yàgg dañ ko santaane am na beneen sëriñ bu mu tudd muy Daawud at-Taa'i nee na moom it daana wax ne sum ani dunya waftar waj'al fitraka al axira nee na Daawud at-Taa'i benn sëriñ comme Sufyaan as-Sawri yi daana wax ne na nga def sa bëccëgu koor muy sa dund sa waxtu dog di sa dugg bàmmeel maanaam kooku moom daa bëgg nit ki ak dundam yépp mu woor ko aw waxin la mu woor ko li ngay bàyyi lépp bàyyi ko li jara bàyyi da nga koy bàyyi sa giirug dund waaye li jara def da nga koy dëkkee di ko def kon moom Cheikh Ahmadou Bamba ak mag moom mu tudd Sufyaan as-Sawri ak Daawud at-Taa'i ñoom ñaar andi na seeni wax dëgëre la ko ay waxam muy wane ne asgor daal bokk na ci wàllam mu gàttal ab tànkam waaye mu téye aw làmmiñam mu yemale ab jaxasoom waaye mu doylu ci wërsëg lu mu tut te xam ne dara du doy lu ñu doyloo rekk moo doy loolu lu am solo la loo xam ne bëgg na ñëpp xàmmee ko kon mi ngi woon ci ñaareelu pakk bi mu ñëw nag ñetteel bi mooy ash-shaytaan bu njëkk ba àdduna la woon bu ñaareel bi di mbindeef yi nit ñi bu ñetteel bi di seytaane nee na na ngeen daw na ngeen xeex na ngeen jànkoonte ak seytaane seen kem kàttan ndax moom day noon la boo xam ne du maroo saa soo ko wanee gannaaw defe ne gañe nga ko bu lay songaat da lay bett moom seytaane nee na su ngeen bëggee mucc ci moom na ngeen saxoo ak jànkoonte ak moom ak xare ak moom ak di ko muslu seytaane mi nga xam ne moo leen bind ko di muslu seytaane di muslu ci yàlla ci ayu seytaane waaye di bari looy tudd yàlla mu màgg moomu di leen ko tudd ci waxtu ndax tudd yàlla nee nañ day mel ni ay xeer yoo jël di ko sànni seytaane loolu nit yàlla yépp maase nañ wax ko ñeenteel bi ci gàllankoor yi mooy bakkan mu mel ni bakkan dafa gën a wax ne bakkan moo gën a dangereux ci mbooleem pakk yi ma wax fa alaykum bil hadari min an nafsi na ngeen moytu bu baax a baax ci bakkan fa innaha adarru al aada wa balaa'uha as'abu wa ilaajuha a'saru al ashyaa li annaha aduwwun min daaxil min daaxil nee na bakkan na ngeen ko wattandiku ndax moo gën a bari lor ci noon yi moo gën a bari balaa moo gën a jafee lijjanti ndax moom da ko tudde muy sàcc boo tëjaale ci sa biir kër xam nga ne sàcc boobu moom xam naa lu ko génne lay xalaat waaye du xalaat mukk lu ko dugal ndax tëjaale nga ko ba noppi bakkan noonu la ko tudde te it nee na dafa mel ni moom am noonu la waaye nit day far ak moom ndax topp bakkan day yomb ya léeg-léeg ñaare ci nit ki lu neex te nee na nit day gumba ci sikki boppam du bëgg sax kooku ko wax loolu lépp day tax sa bakkan di am doole ci sa kaw ci sa kaw nee na moom bakkan ay pexe yu bari la ay arme la yu efficace te it mi ngi ci sa biir te da ngaa far ak moom te it da ngaa mel ni yi ngay def yëpp da koy dooleel loolu moo tax ngeen war ko wattandiku bu baax a baax a baax nee na yooyu nag bakkan moomu nee na ci li nga ko mën a noter mooy da ngay fexe ba damm ay bànneexam sëñ Malick yaakaar naa ne kon man ngaa ubbi antenne bi ku ñëw rek nga bàyyi ko mu dugg ñu bokk ak mbokk yi li def ci waxtu wi numéro bi mooy 88 628 13 37 88 628 13 37 sëñ Malick Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi incha allahu ku ñëw rek boo kii dana la ubbil
nga agsi ci ñun bu ko defee la nga bëgg wax nga wax ko bismillah waaw sëñ Malick bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ Mbaye lay nuru de waa kay Jóob na nga def alhamdulilah tubaarkalla naka tool yi waa kay alhamdulilah sëñ Malick Diop nee na moo gën a jub waaw dinaa ko laaj ba xam incha allah tubaarkalla waaw alhamdulilah jërëjëf Diop jërëjëf Diop jisaakumullah waaw ok alhamdulilah yow de moom ñaare jërëjëf yow da ngaa baax lu am solo ci yow daa yomb ok jërëjëf Diop sëñ Mbaye Diop nekk fële ca marché Moubarak ca Darul Xuddus ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq waaye foofu nga xam ne fi lañ numéro bi sëñ Malick mooy 88 628 13 37 88 628 13 37 noonu boobu nga xam ne moom la mujj tudd muy bakkan nee na bakkan da ngay damm ay bànneexam boo bëggee mucc ci moom mu dem ba nuróole ko ak jur goo xam ne da nga koo yor di ko war koo liggéeyloo nee na jur gi bu fekkee da nga koy jox muy lekk lu doy ba noppi du liggéey lu bari nee na jur googu day fooy day mujj bew dootul nangu sax nga war ko walla nga teg ci moom dara waaye nee na bu boobaa ñaar ngay def wàññil la nga koy jox ci lekk ba noppi di ko liggéeyloo lu bari nee na boo ko defee rek mu daal di mokk noonu la nuróole bakkan ak jur nee na da ngay wàññi la nga koy jox ci lekk ba noppi di ko liggéeyloo bu ko defee mu daal di toroxlu mu daal di mokk mu daal di nangu mu tekke ne maa ngi leen di dénk yéen sama nit ci ngeen sàmmonte ak cër yi juróom doomu aadama xam ngeen ay cër la jëmmi nit ki ay cër la yoo xam dañoo ëppante solo boo bëggee yilif jëmm ji am na cër yooyu jaare yoo xam ne boo leen maîtriser boo leen xereñee rek daa di mën a yilif jëmm ji yépp ci yilif goo yilif yenn ci cër yooyu loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne maa ngi leen di dénk ngeen sàmmonte ak cër yi juróom ñaare am na beneen téere boo xam ne Munawwirus Sudur cër yi juróom-ñaar la maanaam juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom la ñuy wax aljawaare moom la leen indi foofu bu ci nekk mu wax la tax suñu borom bindal la ko ak la ci ëpp def waaye fii moom cër yi juróom la wax nañ dem ba xam nag yan lay wax mu ne ku bëgg ragal yàlla yomb la gis nga ba léegi mi ngi ci même sujet bi ragal yàlla la santaane woon wax na ne bu dee dëkk am na yoon wu fa jëm woo xam ne yoonu xam-xam la yoon woowu am na ñeenti pakk yoo xam ne ku ca bëgg yegg tabloo am benn gàllankoor war ngaa bàyyi xel ñeenti pakk yooyu waaye mi ngi dénk ñeenti pakk yooyu indi na ko waaye mi ngi dénkaane waat nag loo xam ne mooy tax mu yomb fa man araada an yattaqiya allaha fal yuraa'i al a'daa al xamsa juróomi cër yi mu njëkk ca bët nee na bët mooy sababu bépp fitna ak bépp gàkk loolu moo tax yàlla santaane ñu di ko sajj raddul basar nee na ku sajjul sab gis xanaa boyal ko lu la neex xool du ñàkk moos bis da nga xool lu xaraam soo ko teyee bàkkaar moo la cay toppe sab xolit mën na caa ajoo te bu tam doon loo xam ne moomoo ko te mën naa bañ a doon lu yomb bëgg ga mën naa yegg foo xam ne dana la jaral def ay pexe koo gis mu sàcc dara jël lu moomut fekk na mu gis ko xool ko ba xemmeem ko
xemmeem téef ga gañe ko mu daal defe pexe pour am ko kon ay gët mat nay sajj lool mat nay seet foo koy jëmale ak foo koy teg mu tekke ne nettil nañ ne jaam bi dana xool dara ab xolam jële ca loola lu toll ni li tisi bi nga xooj ci nenneb ji di jële ca nenneb ja tisi boo jël xooj ko ci maanaam ci li nga ko maanaam ci encre bi nga koy suube bu dee bu weex boo ko ci dugalee boo génnee na encre ba mel lay mel nee nañ léegi nit dana xool dara ab xolam soppeeku ca loola ni tisi bi soppeekoo ci encre boobu nga ko xooj aha dëgg loolu léeg-léeg nga gis koy xool dara bay bëgg a daanu xam nga ne looy xool bay bëgg a daanu loolu yittil na waaw te it lépp lu waaye dem bëgg ko rek sa bët moo ci njëkk a tegee nga settantal ko li ñuy wax xool ko ba seppili ko doog koo bëgg kon li ngay xool kon loo war a tànn la xam nga mbokk yi njàngale mi dafa am solo bu la dee wax góorgóorlul ragalal yàlla yooyu baat la yoo xam ne lu bar da cee dugg waaye léegi nag ñëw na ci sa jëmm ji nag di jël cër yi benn par benn di la wax cër bu nekk noo koy jëfandikoo boo nekkee marché fee ca wetu sëñ Mbay Jóob mais ca Daarul Xuduus bul toog sa place rek jël say bët sànni ko ci marché bi rek ku jaar nga xool ba mu jàll nga toog di xool keneen déedéet man ngaa nekk ci marché ba noppi sajj say gët man ngaa nekk ci garage ba noppi sajj say gët man ngaa nekk ci ab service wala foo xam ne mbooloo fa ne nga xam ne da nga faa nekk nag ñoom ngeen bokk lu ngeen fay wut di dox seeni soxla waaye man ngaa bañ a jël say gët rek boyal ko ku jàdd rek nga teg ko ba mu làqutu ndax ci diine boo nekkee ci biir nit ñi lépp lu sa bët tege bu dee lu mu wërta tege gu njëkk ga dañ la koy jéggal waaye nag boo ko ca bàyyee mu cay doxantu nag foofa la bàkkaar bay dugge kon man ngaa nekk ci digg marché ba lu nekk fay dem ku mel lu nekk fay dem jigéen sax dafay dem koo xam ne solut lu baax waaye yow bu sa bët ne tegg ci lu mu wërta tege dalal di fël xool fële man bismillah waaw sëñ Malick salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi siyaar waaw kay yàlla na yàlla nangul te nangul la waaw man de maa ngi jégalu dama doon laaj rek tamxarit bi kañ lañ ko jàpp tamxarit bi kañ lañ ko jàpp waaw du altine altine de damay laajte rek ndax dama ci déggul dara muy laaj waaw yow foo nekk fan nga nekk maa ngi Touba yaa ngi Touba waaw soxna si Touba nag ku fi nekk waroo laaja tamxarit ci ab rajo demal ci jàkka ju la gën a jege waaw dégg nga waaw woote rajo laaj tamxarit laaju ko boo nekkee Touba da ngay dem jàkka ju la gën a jege rek incha allah danañ la ci wax lu leer nañ dégg nga maa ngi jéglu bu baax tubaarkalla am na yoo xam ne jërul woo di laaj ci rajo ndax bu demee ci jàkk ci ku gën a jege danañ ci wax lu leer te yooyu imaam yi ñoo ko yore bu ko defee waaye ñu ngi koy sant bu baax ci woote bi ci tuma koo laaj sax turam waaye looloo ko taxoon di woote defe naa ne dëkk bu toll ni Touba bisu tamxarit du fi jafee xam defe naa bu solee dàllam tuuti bu ko doxee rek dana xam tamxarit kañ la waaw maa ngi woon ci bët lor yi mu am Sëñ Touba nee na ngeen téye seen gët yi di ko sajj bu fekkee bëgg ngeen ragal yàlla yomb leen bu fekkee bëgg ngeen topp yàlla yomb leen bàyyi li yàllay tere yomb leen na ngeen fexe ba ngalaab seen gët yi téye ci laab ji di xam fa muy jëm ak fa mu dul jëm maa ngi woon léegi di wax ne ki nekk ci foo xam ne mbooloo fa ne kooku waru la mën a tee mu sajj ay gëtam lépp loo xam ne say bët tege na ci muy loo xam ne waru caa tege teg googu mu ca tege toq ja baal nañ la ko waaye boo ko bàyyee mu cay doxantu ngay am bàkkaar loolu mën ngaa nekk marché ba noppi di dunde noonu lu sa bët tege rek bu dul noonu rek dalal di fël mën ngaa toog sa place ab client ñëw sol lu ko neex nga di ko jaay waaye yow doo ko xool doo ko ne jàkk di ko xool
man ngaa wax ak moom ngeen séq la ngeen war a séq ba mu jënd wala mu kii dem te doo jël say gët di doxantu ci yaramam loolu la diine bañ. loolu nag yaakaar naa ne ku jël sa banque teg sa buntu kër moom dawatoo dara kon comme li ñu bari xewal jël sa banque teg sa buntu kër même bu sa kër xatee ngay féexlu da ngaa war a wëlbati sa banque sa xar kanam nga jëmale ko ak miir ba nga xam ne doo toog rek lu jaar nga xool ko ba mu jàll. loolu boo koy def bis bu set jàppal na yow yaa ngi jël sa banque toog fenn waaye yaa ngi dend ak sa saako bu rëy di jël say bakkaar di ca sol rek ndax ki la romb nga di ko xool di doxantu ci yaramam loolu baaxut loolu baaxut dalay day wax nañ léegi ne day xomaagal sa xol te xol bu xomaagee boroom du sawar ci jaamu yàlla. xomaagi xol bokkut ak xomaagi paaka bokkut ak xomaagu weñ beneen xomaag la boo xam ne day dolli ay kilo yu bari ci sa yaram bi da ngay dem ba dis gann doo sawar ci lenn lu baax loolu lu mat a wattandiku la. kon gët daal mat nay téye di xam foo koy jëmale ak foo koy bañ foo koy dawal loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci dénkaaneem bu am solo bii ba mu waxee loolu ci bët ma ngay jàll ca nopp nee na seen nopp yi na ngeen ko ñoŋol ci dégg ay caaxaan waxuma la ak ay bàkkaar na ngeen ñoŋol seen nopp yi ci dégg caaxaan waxuma la ak ay bàkkaar ndax dafa am dégg ak déglu moom lañ tere waaye nit dana dégg loo xam ne waaw sëñ Malick bismillah aleykum salaam wa rahmatullah waaw kay sëñ bi na nga def ñu ngi sant tubarka alhamdulilah Seexuna Njaay xanaa du sama Seexuna ma ah yow sëñ bi gëj ngi xanaa da nga fi da ngaa tukki woon ah mooy jafe dëgg la kay waaw dëgg la waaw kay Njaay tubarkalla alhamdulilah yàlla na yàlla nangul te nangul la ñu ngi siyaar bu baax alhamdulilah yow day sëb dugg moom daana am solo lool loo andi tey waaw dañuy xam naa fi ñu gën a kii wax yàlla mooy allo dem na waaw sëñ Seexuna Njaay macha allah auditeur la boo xam ne ay weer ci gannaaw daana dugg yu am solo ba léegi maa ngi garder turam fenn gëj naa koo dégg waaye gannaaw ñëwaat na incha allahu ñu ngi lay xaar ajjuma ji jot 4 heures ba 5 heures 30 bu ma nee duggaat mu ñëw ndax moom ay waxam day am solo jóge naa ci bët maa ngi ci nopp Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko ñoŋal ci dégg ay caaxaan waxuma la ak bàkkaar nee na ndax xam ngeen ni ki dégg dana bokk ak ka wax la ko wax ja jural bu dee wiiw yow mi déglu te bànneexu maanaam kii déglu alxuraan di ci bég wala xasida wala leneen lu baax di ci bég bu fekkee dafa am ku toog di ko jàng da nga ca am ab yool naka ka koy jàng amee waaye jàppal ne bu dee caaxaan bu dee lu bon bu dee luy jur bàkkaar nga toog di ko déglu di féex da nga ci am bàkkaar bu toll ni ka ko wax bàkkaar ba mu ci am al mustamiu sharikul mutakallim al mustamiu sharikul mutakallim da ngeen xam ne wax day tàbbi ci xol ni aw ñam di tàbbee ci ak mbàq ku ne xam na ne nit ki li koy dundal mooy li muy lekk ci gimiñam muy dem ci mbàqam di jaar ci bën bën yi dugg ci yaram wi tasaaroo di dem ci deret ji loolu mooy tabax nit naka noonu wax ji jaar ci say nopp di dugg ci yow day dem ci sa yaram fa gën a sori te kenn weddiwul ne wax dana yëngal nit ba mu doon gaynde ba mu xaalu di rajaxeekat yàq waaye wax dana jàpp nit ku mel noonu ba mu dem ba ne dégg dootul yëngal benn cër kon wax mën na lu ne loolu moo tax ki nga xam ne yow yaay yor say nopp bul def lu ñëw rek bul ubbi say nopp rek sànni ci mbedd mi lu ñëw nga déglu
fexeel bay déglu lu lay jural ab yool lu lay jural tuyaaba lu lay jural aw yiw tey wattandiku déglu yoo xam ne ay caaxaan rek la loolu nag macha allah léegi bari na fépp waaw suñu dëkk bu sell bii sax léegi nga déglu fi ay caaxaan yoo xam ne wax dëgg yàlla doonoo ko fi woon fooge yooyu nag ñu ngi jéglu waaye ñëpp war nañ cee bàyyi xel caaxaan baaxul fenn waaye fu ñuy séentu diine fu ñuy séentu ngor foofa la gën a yéese foofa la gën a yéese nee na li dugg ci mbàq gi ci aw ñam am na ca luy jariñ boroom yaram ba waaye am na ca lu koy lor noonu la kàddu yu dugg ci nopp kii déglu mel am na ci lu koy jariñ waaye am na ci lu koy lor kon Sëñ Tuubaa ne na ngeen sàmm seen nopp yi na ngeen sàmm seen nopp yi ci déglu loo xam ne seen yoon nekku ci déglu loo xam ne du leen jariñ bu ngeen ko defee de da ngeen noppalu ci lor joo xam ne loolu moo leen ko jural waaw sëñ Malick waaw bisimilah waaw kay Ndiaye bisimilah dafa daggoon xam naa ni maanaam li ñu wax sax dañoo si waaye xanaa ñu xool ci doole rek wax dëgg yàlla waaw dëgg la aha waaw waaye yëpp maanaam li koy waral li koy indi mooy bànneex waaw xëcc bi nga xam ne maanaam doomu aadama mi ko xëcc ci bànneexam maanaam yii yëpp moo koy waral dëgg la moo tax nit ki maanaam li mu war a fexe mooy fexe bay bànneexoo yàlla ndax yàlla boo xasee bànneexoo rek yooyu yëpp da ci mën a mucc insha allah tubaarkàlla waaw ndax yooyu yëpp da ngay dem ba dootoo ko def muy dara nii dëgg la waaye li ci maanaam yaa ngi bàyyi sa boppam mu jëm ci bànneex yii yëpp ngir dëggaat ne waaye baax na jërëjëf gisaakumulaa jërëjëf bànneex noonu la ko sëñ bi waxee nee na bànneex noonu sëñ Seexu naa Njaay wax ci waa nee na bànneex boo fexee ba xeex ak moom boo fexee ba damm ko rekk daal di ngay mucc ci sa lori bakkan nee na bànneex yu bari moo ciy dugal nit moo tax jamono ji léegi lu nekk ñi ngi koy wut lu neex a xool lu neex a déglu lu neex a gis lu lépp lu neex rek nga xam ne léegi bànneex kon fu ne lay jaari nit ki moo tax it gis nga jamonoy bànneex la moo tax yu bare bari yàq yi di gën a bari kon loolu lu mat a bàyyi xel la ndax nit ki bu xamee li koy lor rek xam naka la koy moytoo kon jóge nañu ci ñaari cër yooyu muy nopp gannaaw bu ñu jógee ci bët léegi nag ñu ngi ci làmmiñ amma lisaanu Sëñ Tuubaa nee na fa alaykum aydan bi xifzihi wa dabtihi wa qaydihi nee na seen cër bii ñuy wax làmmiñ na ngeen ko jatang na ngeen ko tënk na ngeen ko yeew làmmiñ moom nopp dafa mel ni ñoo bokk waar làmmiñ ay wax waaye noppay dégg nopp lu muy dégg ay kàddu ya fu muy génne làmmiñ a koy tëgg moo koy génne kon kem lor ji nekk ci nopp lor jooja nekk na ci làmmiñ moo tax mu ne làmmiñ na ngeen koy tënk na ngeen ko sàmm na ngeen ko jatang ndax moo gën a mën a lor ci cër yi moo ci ëpp it aw ay moo ci ëpp ak noonoo mu nettali benn wax boo xam ne nit ku baax a ko wax nee na xaala baadu saalihin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah ma akbaru ma taxaafu alayya benn saxaabi yi wax na yonente bi ne ko waaw loo gën a ragal ci saw xeet yonente bi jàpp aw làmmiñam ne ko lii loo gën a ragal ci saw xeet ci lor ci loo xam ne da leen di jëme ci musiba yonente bi jàpp aw làmmiñam ne ko kii naka noonu am na ku ñëwoon ne ko dénk ma mu ne ko wattandikul kii jàpp làmmiñam nga xam ne làmmiñ ni njariñam toll loram moo ko ëpp loolu nag jar naa xam paakab ñaari boor la am na njariñ yu bari ndax lu baax lu nekk nag làmmiñ a ko wax lu baax lu nekk làmmiñ a ko wax kàddu gu baax goo dégg ci làmmiñ la génne waaye foo gis mu yàqu loo gis mu yàqu ñaare làmmiñ a ko yàq fu mu jaar mën na faa yàq lu bari kon dañ ko war a tënk dañ ko war a jetang dañ ko war a yeew dañ ko war a tëj xam lu muy wax ak lum dul wax kooku laajoon yonente bi loo gën a ragal ci saw xeet mu wax ko aw làmmiñ mu jàpp ci làmmiñ ñu ne ko kii laa gën a ragal kii bu ngeen muccee ci aw ayam rek
tiitatuma ci yéen lenn ndax lii mën a yàq leneen mënu ko yàq salawatullahi wa salaamu alayhi kon làmmiñ a ngi noonu nee nañ doomu aadama su xëyee cër yépp dañuy xëy dem seeti làmmiñ ne ko na nga xam looy dugg de na nga téye sa bopp de ndax xam nañ ne làmmiñ mën na leen dugal ci njaaxum goo xam ne kenn du ci mucc ci ñoom ñëpp am na feneen foo xam ne it nee nañ ab xol la cër yi xëy di ko wax ne ko na nga xam looy bëgg ak looy bañ ndax loo bëgg ñu bëgg la ko loo bañ it ñu bañ la ko waaye doomu aadama daal li mat a xam mooy doomu aadama ay cër la ay cër rek la ay cër rek lu mu defar lu mu am ci aw yiw rek mi ngi ko amee ci cër yooyu waaye lu mu yàqule ci cër yooyu benn ci yooyu moo ko yàq bëtam làmmiñam ay noppam wala ay tànkam wala ay yoxoom wala biiram wala mpëyam loolu mooy juróom-ñaari Sëñ Tuubaa fi juróom la fi lim waaye am na beneen téere boo xam ne cër yi yépp la indi muy juróom-ñaari cër yi nga xam ne ñooy fàggu jëf jegeel ko wax doomu aadama ne ko cër yi danger bu mag a mag lañ am ci sa dund ci boo leen saytuwut boo leen toppatoowut bañ yem fañ war a yem waaye boo leen boyalee mën nañ laa yàqal sa dund gi yépp kon xol ñëw na ci xol nee na xol dañ koo war a sàmm ndax moom moo gën a màgg ci cër yi moo ci gën a bariw ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Sëñ Tuubaa nee na yonente bi wax na fenn ne yàlla da di xool ci seeni jëmm wala ci seeni melo waaye fu muy xool ci seen xol yi lay xool gannaaw yàlla nag du xool ci sunuy jëmm du xool ci sunuy melo bay gis sunu ña mën a soloog ña rafet ak ña xees ak ña ñuul waaye ci xol yi lay xool kon Sëñ Tuubaa nee na ku yabu xool ku yabu yittewoo ku yabu toppatoo fi yàlla lay xool muy xol bi gannaaw yàlla du xool fenn fu mooy foofu ku yabu fi yàlla lay xool nga yittewoo ko ba bu fa yàlla xoolee gis fa lam fa war a gis yeneen ni ci def nag nga xam nit ñee koy xool nit ñi moom nu ñu la gisee baax na kon xol noonu la demee moom la yàlla lay xool loolu ab xadis la inna allaha la yansuru ila suwarikum wa absharikum wa innama yanzuru ila xulubikum wa amalikum seeni xol ak seeni jëf ci lay xool loolu xadis la Sëñ Tuubaa andi na ko nee na ngeen bàyyi xel kon mbokk yi kon nit ki war naa yittewoo loolu ab xolam lépp luy baaxal ab xolam lu koy sellal muy xëntewoo loola te wattandiku luy yàqub xol lu koy ñuulal lu koy ñaawal lu koy xumaagal ndax yooyu yépp buñ koy wax day mel ni lu woyof waaye bu fekkente nekk nga ci ay neen dëkk ci ak i caaxaan ba sab xol am tuuti ci xumaag ngay xam ne xumaagi xol baaxut yàlla na ci yàlla musal ndax mbirum baatin la boo demee ci yenn téere yi feebaru xol lañ ko tudde lu mel ni ay iñaan ay ngistal ay tayyeel ak ay yooyu yépp feebari xol lañ ko tudde amraadul xuluub bokkut ak feebar bi nga xam ne ab picc wala góom bu nekk sa kaw yaram nga xam mën nga koo gratter def ci lu wex mu wéral ko yee moom yeneen feebar la yeneen a koy faj loolu moo tax nit yàlla yi di la digal yu mel nii ay sikkar ay jaamu yàlla ay jëf yu baax ay naafila ngir nga mën cee sellal sa baatin mën a mucc ci feebari xol yooyu nga xam ne day yàq ak dund kon mi ngi ci xol waxaat na beneen wax bu am solo boo xam ne ci hadis la ko jëlee nee na yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yaramu nit jëmmi nit am na ci wenn morso wu ndaw boo xam ne su baaxee lépp baax waaye suñ ko sàgganee ba mu yàqu jëmm ji lépp moo fay dox a yàqu qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam inna fi ljasadi mudghatan ida saluhat saluha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu li mu waxoon léegi loolu mooy texte bi yonente bi nee na am na ci yaram morso wu ndaw wu ruqe woo xam ne bu baaxee
les yaram bi yëpp da koy topp baax waaye su yàqoo la ca des lépp ay yàqu bañ ko laajee mu ne mooy xol kon ku la gënub xol moo la gën i jëf moo la gën lépp moo la gën i jëf moo la gën lépp loolu moo tax ab xol mata sonne ab xol mata sonne gannaaw bu mu jógee ci yooyu nag ñëw na mbokk yi bu leen fàtte ne li may wax mooy dénkaane bi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bindoon bi muy tukkiim bu yàgg boobu tukkiim bu siiw boobu dénkaane bi mu bindoon bàyyi fi bëgg ñu tasaare ko moom la ñuy waxtaane tey moom la ñuy tàmbali tey di ci waxtaane dénkaane bu gudd la dénkaane bu yaatu la dénkaane bu bari la lu mu ëmb incha allahu fu waxtu wi jeexe li ci des bëriwut danañ taxaw foofu bu nu ñëwaatee wëy waaye daal fi mu tàmbalee daal mooy ragal yàlla la santaane nee na ragal yàlla dëkk la boo xam ne am na yoonu ci jëm mooy yoonu xam-xamu diine yoon woowu am nay pakk adduna seytaane bakkan bànneex war ngaa fexe pakk yooyu pakk bu ñu nekk nga xam fan la toll nga bàyyi ko xel ba man koo tëb man koo moytu boo ca yeggee waaye am na yooyu dimbandikoo sa cër yi war ngaa fexe bu ci nekk nga saytu ko ba mën a jaaral ba man koo jaarale fi mu war a jaar te bañ koo bàyyi muy jaar fa mu bëgg a jaar loolu moo tax mu indi cër yi di la ko jukkil benn par benn benn par benn waxoon na bët waxoon na nopp wax na làmmiñ wax na xol juróomeel bi muy biir ci laay tëje incha allah suñ Malick ndax li des waxtu yu bëriwul kon foofu laay tëje ku bëgg a dugg des na ci waxtu yu lu dugg xaj numéro bi mooy 88 628 13 37 88 628 13 37 biir mooy juróomeelu cër bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na nit ku nekk war ngaa xam sa biir la nga koy dugal ak la nga dul nangu mu dugg ci ndax waxoon na ne biir li nga ciy dugal am na ca loo xam ne boo ci xas dugal day seey ci saw yaram day seey day tasaaroo ci saw yaram ca kem la nga ca dugal rek ba mu dugg ci sa deret lu toll noona lu mel noona ngay def boo ca dugalee lu baax lu dagan lu sell jëf ju baax ju dagan ngay def ju baax ju sell waaye boo ci dugalee lu lënt waaw bisimilah sëñ Malick am na ku ñëw waaw ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla na ko yàlla boole ku mu sëñ ban sëñ Modou Fall waaw kay Fall Touba nga ne maanaam daa am tuuti lu ma doon laaj bisimilah maanaam salaatu tasbih salaatu tasbih waaw bu ma jullee ñaari rakk waaw ba wax moom ñi ko war a wax waaw damay sëlmal wala damay jóg continuer beneen damay war a sëlmal mu ñaari rakk ma jóg kafara wala damay dal di waaw continuer waaw naafila boo gis rek par ñaar la da ngay am ñaar sëlmal jóg bi julliwaat ñaar julli gi yëpp tamit benn taaye aha kay da nga taaye sëlmal kay bala nga ko def da ngaa taaye subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ma de yoon fukk yi day mat rek di loolu du taaye sëñ bi maanaam ci salaatu tasbih waaw taaye ci ñaareel di rakk boobu aha kay bala ngaa sëlmal da ngay taaye wax asalaamaaleykum daal di jógaat taxaw boo waxee fukk yi ba noppi waaw boo waxee fukk yi ba noppi fukk yi moom sëñ Modou waxtu bi li ci des xat na waaye incha allahu bu ñu fi yàlla bàyyi ak jàmm ba ajjuma boo ñu dégloo danaa la leeral salaatu tas bi ba mu gën a leer dégg nga loolu dig naa la ko incha allah bu ñu fi yàlla bàyyi ba ajjuma danaa la ko leeral ba mu leer nañ ñi dégg nga waaw kay kon ñu waaw il faut nga taaye nag sëlmal moom taayaa ko war a jiitu tubaarkalla julli gu am solo loo xam ne salaatu tasbih noonu moo ko waxee bu ñu ñëwaatee danañ ko leeralal indi ko leeral ko ku baax doo ko jàll ci dénkaane bi kon sëñ Malick Ndiaye xaw ma dégg nga yóbbantu sëñ Mbaye Diop bi mu déet ne daa bëgg nga sant Diop xaw ma nag da nga ko nangu wala déet waaye sëñ Malick Ndiaye moo nekkoon ci xarala gi ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
تعظيم غدا ولجميع مسلمين في ارتخاء والمسلمين